day ñibbi lii moo tax bokkul ca ñooñu fa des bi ñu demee Mbour moo ñu dawalal c'est juste pour vous dire am na ñu doon wax ne gëmuñu la réalité du pouvoir am na ñu doon wax ne gëmuñu ne dafa am nu ñu yore nguur bu problème amee ñu jël seen ay journalistes jël seen ay chroniqueurs jël seen ay tiktokers yenn saa yi sax nga gis léegi caméraman yi sax léegi dañu sot nee na ñooy yaay dañ leen di tontul ñoom pourquoi parce que tout simplement ñoom ñoo nekk ci nguur gi am seeni journaliste fenkat am seeni tiktokeur fenkat am seeni garabu fenkat am seeni li ñuy wax influenceur fenkat bu Bougane waxee comme waa ji dafa tële moom du tontu de da ngay gis gaa yoo xam ne ñoom ñooy taxaw naan non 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 ñun mën nañoo fen bi bàyyi leen ñu fen bi nee na ñooñu ñooy tontu Bougane man Bougane Gueye lépp lu ma wax jëm ci ñoom kenn du ko teg gis naa léegi sax waa FMI nee nañu réew mi metti na réew mu metti FMI moo leen koy wax c'est que ñun dañ nekk ci réew moo xam ne réew mu neex la quoi réew mi metti na FMI moo leen koy wax mais yéen ñii taxaw fii yéen ñii ku yëgul ne réew mi metti na kan moo yëgul ne réew mi metti na moonte ñoom ñi doon wax démb privilège yi oui diw warul dugg ci avion wu 60 milliards diw warul nangam man sama position démb mooy sama position tey avion bi dañ ko war a jaay mooy suma gëm-gëm xam nga lu tax dama toog di waxtaan ak suma benn xarit bërki démb mu ne ma mais Bougane pourquoi nga bëgg ñu jaay avion bi ma ne ko mais parce que yow Sacré-Cœur nga dëkk ma ne ko yow Sacré-Cœur nga dëkk sa yaay mu ngi dëkk Almadies diggante Sacré-Cœur ak Almadies fooy daw tali la ma ne ko est-ce que xam nga brigade gendarmerie bu Samine dans le département de Goudomp mu ne ma ne ko juróomi agent ñoo fa nekk ma ne ko est-ce que xam nga brigade gendarmerie bu Koussanar mu ne ma ne ko néegu ñax la mooy brigade gendarmerie bi ak benn baraak bu nekk ci wet gi ñetti gendarme ñoo fa nekk ma ne ko ñaata ci ay sénégalais ñoo mënul jël seen soxna buy mucc ñu teg ko ci ambulance wala ñu dugal ko ci oto bu normal yóbbu ko mu dem Wusini ñaata ci village mënuñu am centre de santé bu baax ñaata ci suñuy doom mënuñu dem jàngi école ci classe bu baax nga jël avion def ci 60 milliards monté de moment boobu école yi ñuy tuddee classe yi ñuy tuddee abri provisoire pour ñu raafal ko Sénégal dootu fi am 30 milliards mooy régler problème bi kon pour man dafa am ay priorité et priorité yooyu waruñu ko mooy et dama jàppoon ne ñii bu ñu ñëwee dañuy taxaw ci position yooyu dañuy taxaw ci régler problème mu sénégalais yi mais malheureusement les privilèges sont toujours là mais c'est les privilégiés qui ont changé gis ngeen bërki démb benn ministre yegg na sax ba ci wax ne boo ma yónnee CV boo ci bindul ne Pastef nga bokk man CV boobu intéressé wu nga gis ne bërki démb génne nañu rapport buy wane ne junni ci nit ak téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett junni 1148 jël nañu leen defal leen ay contrats spéciaux yokk salaire yi ñu doon fayu ci état bi jëlee ko 114 milliards dolli ci yeneen ñaari milliards muy 116 milliards moom Ousmane Sonko mi doon wax ne réew mi dañ koy yor bu baax ci ñetti weer yi ñu génn moom primature 12 milliards la jëfandikoo moom Diomaye ca présidence 34 milliards la jëfandikoo
yéen ñii la réew mi naqari ci yéen. yow sénégalais biy jóg di taaba taaba yow mii gobar jaas yi yow mii toltolaan togg añ tibb ci reer yow la Sénégal jafe ci yow mais ñoom ñi nekk ci nguur gi non Sénégal jafewul ci ñoom. Sénégal bu neex ñoom la ñuy dund la ñu doon gis ci Macky Sall ñuy gundaandaat yor alalu réew mi di ci def seen balaxal madda tey jii ñoom foofu la ñu toll. donc yéen sénégalais yi fexe leen ngeen yeew sama combat ça a toujours été de combattre la politique politicienne malheureusement li ñu gis ak ñii fi nekk c'est pire ci politique politicienne dëgg la ñu nekk li koy firndeel mooy jàpp yi ñuy jàpp nit ñi ana Bah Diakhaté tëdd na ba génn Imam Ndaw tëdd na ba génn commissaire Cheikhna Keita tey jii pour li mu wax nga xam ne mënoon nga ne ko sax demal comme yëf bi amewul ni ñu ko waxee weddi ko mu dem taxaw weddiwaat ko waaye dañ koy jël dóor ci kaso bi xam nga lan lañ ci jublu pour gars yi ci ginnaaw pour gars yi tiit xamuñu ne gars yi pare nañ yàgg na. suma doom bi dafa ñëw fekk suma nekk sac bu noir bi ma teg ko mu ne mais papa j'ai vu que ce sac là est toujours là ça bouge pas ma ne ko oui c'est mon sac pour la prison. ah non ñii fi ne ñii ñoo gën a nekk musiba Macky Sall parce que li Macky Sall doon seetu kus néew ci dara ñii dañu rusul dara xam nga nit boo amul xam nga Macky Sall sax boo demoon ba gis ne Macky Sall def na lu mu warul def nga ne xaaral ma dem xooli Thierno Madani wala xaaral ma dem Louga ca Thierno Béchir wax ak moom mais ñii koy waxal amuñu sëriñ wéeruwuñu fenn kan ngay waxal. la preuve on nous parle de Cheikh de Ousmane Dia de Omar Diagne mais Omar Diagne ku ne xam na la mu daan wax. yéen baal ma sax ci li may tudd turam parce que pour man wax dëgg yàlla jarul tardé wu mais Omar Diagne li muy wax ci këru diine yi ñoom ña ko fal bàyyi ko ca poste ba mu nekk ba léegi mën naa nekk ci benn société moom sama kër man jël la sama signature teg la fa nga jàkkaarloog samay kilifa naan ma ñii gëwuma leen duñ sama référence dootoo ko nettaleeti parce que booy ñëw suba doo dugg yow kon nag boo Cheikh Oumar Diagne xaw ma desee biir présidence de la République c'est parce que la muy wax dafa bokk ci seen projet c'est parce que la muy wax dafa bokk ci loolu ñu tuddee daawa la Cheikh Oumar Diagne di wax dafa bokk ci nërmeel tarixe yi mais nag loolu moo leen di të loolu moom mooy të projet bi loolu moom mooy jaaxal projet bi parce que suñu magi diine yi dañu defar réew mi suñu magi diine yi dañu leen jox bopp suñu magi diine yi ñoom ñoo ñu gënal ñun suñu jëmm yi xam nga ñun dañuy xeex pour démocratie mooy ku ñëpp àndal mais ñun ci këri diine yi amul démocratie ñun ñoo naan sëñ bi kaay yaa ñuy jiite loolu amul la preuve tubaab wutalu ko nu tur sax dañuy wax démocratie wax royaume mais kaay yaa may jiite tubaab amalu ko tur kon ñun foofu lañ toll ngalla nañ ñu bàyyeeg suñu diine ngalla nañ ñu bàyyeeg suñu këru diine ñoom ñi gëmul dara na leen yàlla dimbaleeg seen ñàkkuk ngëm mais li wóor mooy danañu xar suñu tànk tubéy pour que lii nga xam ne moo nekk ci réew mi ñu daldi ko fii jëlee ci nu mu gën a gaaw parce que nag gis ngeen li xew ci wàllu élection législative nee nañu danañu ko def le 17 novembre man defe woon naa ne xeex njiitu njublan ci Macky Sall laa koy mujjee def mais nekkati ñii dañoo njublan ba mel ni garabu yoo ci dëng conseil constitutionnel tontu